bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikh noo ngi lay delloo nuyoo di nuyu itam mbooleem mbokk yi teew ci jotaay bi ak mbooleem kuy ànd ak nun fu mën di nekk di ndokkeele ci koor gi di ñaanit ni ko sëñ Cheikh ñaane rekk yàlla yombalal nu ci jëf yu baax yi te luñ ci def mu nangul nu ko luñ ci def ci rëcc-rëcc itam mu jéggal nu ko sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci nuyoo bu am solo bi kon dañuy njëkkee ci laaj bu njëkk bi mu ne ndax dañuy digal xele boo xam ne ràññee na waaye nag jotagut a majeur nekkagul mu kàllaf ndax dañ koy digal mu woor ak ndax su woor suñ demoon ba ci biir weeru koor yi mu yàlla dogal mu majeur ndax dañ koy digal mu woor wala déet xëy na daa bëgg a wax su demoon ba ci digg bëccëg mu gis màndarga yu wane ni léegi mu kàllaf la wala boog nu muy def ak li des ci koor gi. waaw xale bu ràññee te nekkagul muskàllaf war nañ koy jéem a tàmmal jaamu yàlla yi nekkagul farata ci moom waaye nag di ko ci tàggat di ko ci xiirtal di ko ko bëgguloo loolu lañ war a def jaamu yàlla yooyu nag koor ci la bokk. julli gis nañ moom yonente bi moo nenu ku am juróom-ñaari at nañ koy digal muy julli xale bu am juróom-ñaari at nañ koy digal muy julli julli du farata ci moom waaye dañuy bëgg rek mu teel koo miin teel koo tàmm koor it foofu lay dugg dañ koy teel a tàmmal xale bi ba bu demee ba mu nekk farata ci moom mu bañ a diis ndax foog naa ne koor ku ci tàggutuwut toog rek ba nekk muskàllaf ñu ne la farata la ci yow mën naa am du wooye fe noonu du yombe noonu moo tax ñu ciy bëgg a teel a tàggat xale bi moo tax bu ñu ko ci tàggat sax duñu àgg ak moom ci ne munta ñàkk a def li ñu woor liy farata ci ñoom mooy xale bu ndaw ngir tàggat ko sax mën nañ ko ne yow ginnaaw xale nga da ngay woor waaye nag bu tusbaaree yow xale moom bu tusbaaree day lekk ba noppi àggale kooram tàggat ko lañ bëgg rek mooy bu xëyee suba gi ba tusbaar lekkut kon mi ngi tàggatu ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan waaye nag jëlal ko bis bi yëpp mën naa diis ci moom kon ndànk-ndànk dañ koy tàggate rek ba mu miin ko kon dees na ko def waaye loolu lañ ciy jublu bu fekkee nag dem na ba weeru koor ñëw ci biir weeru koor bi ci la nekkee muskàllaf fekk na mi ngi woor koor ga la jiitu muy nekk muskàllaf moom du kooruk farata ci moom te booba itam koor du farata ci moom bi xasee nekk muskàllaf nag li féete kanam loola lañ ko sant kon ci misaal bu doon dafa woor ba tey ci bëccëg bii mu yëg ci màndargam ne léegi muskàllaf la boobaa li weesu moom lam ca jot a woor na ko te du farata waaye du ko fay itam ndax fekkul mu nekk muskàllaf waaye li des ci koor gi nag loola lay war a woor moom muy farata ci moom da koy woor waaye li weesu du ko woor bu fekkee ci misaal daa xëy rek tàmbulee woor waaye far yëg ne nekk na muskàllaf bis boobee moom du doon kooruk farata ci moom ndax bi muy dugg ci koor gi boobu nekkutoon muskàllaf waaye dana ko àggale rek ginnaaw mi ngi doon woor waaye du tee mu fay bis boobu moom bis bi nga xam ne ci la nekk muskàllaf dana ko fay ak la ca kanam nag mu woor ko moom foog naa ne laaj yi xëy na suñu Cheikh génnut wàllu yooyu foog naa ne
jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii mu ne koo xam ni dafa bëgg naafila ay rakka yu bari ndax bu yéenee ci armal bu njëkk bi rek mu doy wala boog ñaari rakka yu mu sëlmal buy armalaat day yéenewaat. waaw kuy naafila yu bari di ko def ñaar rakka li ci cosaan ci ngër mi mooy ñaar rakka yu nekk jullik boppam la, kon jullik boppam gu nekk da koy yéeneel, kon mooy ñaar rakka yu ne da leen di yéeneel ndax ñaar rakka yi jullik boppam la te julli gu nekk dañ koy yéeneel. kon daal day saabuy tàmbali ñaar rakka day yéene ba muy mat. teewut am na ñeneen ñu wax ne jenn yéene ji rek mën naa yóbbaale lépp, ci njëlbeen gi rek bu yéenee lim nar a julli lépp rek mën na ko yóbbaale. ni ki nga xamee ne bu koor gi dugg mu yéene woor weer wépp, jenn yéene jooju mën naa yóbbaale weer wépp. waaye liñ jàpp daal mooy ñaar ràkka yu ne da leen di yéeneel seen yéene bopp ndax ñaar ràkka yu nekk jullik boppam la. sëñ Cheikh kii mu ne dafa bëgg rek ñu leeral ko wax ji gën a leer te gën a jege ci li ñu tuddee wuutey penkukaay ndax dëkk bu nekk dañuy yor seen gisu bopp wala déet. mu ne ndax koo xam ne dafa jóge Sénégal dem ci meneen réew bu yëgee ne weer wi feeñ na day sukkandiku ci gisu waa Sénégal wala day sukkandiku ci réew mu nekk. waaw bu dee lu njëkk li muy wuuteeg ay fenku mooy ndax bu weer feeñee bu amee fu mu feeñ ci àddina si rek àddina sépp ay war a warandoo walla dañ naan ñi bokk gox buñ nekk ñoom ñooy àndandoo buñ gisee ca gox ba waa gox ba àndandoo, waaye bu fekkee beneen gox bu sori lañ ko gisee ñii ko sori ñoom duñ wékku ca gox bu sori ba. loolu la ñuy tudde wuuteeg fenku yi. naka jekk wuute googu am na am ñu ne fu mu feeñee rek fu mu feeñee ci àddina si rek waa àddina sépp a war a woorandoo bu dee woor moo jot, bu dee waree jot itam ñëpp a war a wareendoo. waaye naka jëkkit am na ñuy wax ne ñenn ñu ne ñi bokk gox ñooy àndandoo ñu bokk gox ñooy àndandoo te loolu fi mu ne nii moom mooy liy dox ci àddina si ba kuréeli xam-xam yi sax loolu lañ santaane, loolu lañ dénkaane. yamuñ ci ñi bokk gox sax waaye réew sax ñoom lañ ko yamale. réew ñoom dañoo dénkaane ne réew mu nekk nay sukkandiku ci boppam ci wàllu weer. kon ku nekk cim réew moom nekk ñoom lay déglu ci wàllu weer, du déglu meneen réew. loolu moom la ñuy jëfe fi mu ne nii. réewi àddina si réew mu ci nekk ci boppam lay sukkandiku ci wàllu weer. buñ séentoo gis ca biir réew ma ñu sukkandiku ci, buñ gisul ca biir réew ma ñu ne gisuñ mottali. loolu moom la kuréeli xam-xam yi mujj dénkaane, moom la ñu mujj santaane, moom la ñuy def itam. ndax nag ku dëkk Sénégal ci misaal jóge fi tukki ci meneen réew, ndax boobaa day wékku ci réew mooma walla day wékku ci Sénégal? fam nekk lay wékku, fam nekk rek, fam nekk. kon nit ki réew mi mu nekk ca lay wékku, moo xam dafa cosaanoo walla cosaanoo wu fa. comme ab sénégalais kon bu demee bitim réew ci wàllu weer fam nekk fa lay wékku. bu fekkee ñooñe dañuy séentu day ànd ak ñoom, buñ fa gisee mu sukkandiku ca loola, buñ fa gisul mu sukkandiku ca loola. bu dee danañ séentu
bu dee duñ séentu walla buñ doon séentu itam duñ mën a gis kon dañ naan day wékku ci réew mu ko gën a jege réew moo xam ne moom danañ fa séentu te danañ fa mën a gis itam waaye moom duñ ne ko mukk réew ma nga cosaanoo ca ngay sukkandiku loolu moom bokku ci réew mi nga nekk ngay sukkandiku bu fekkee ngànt am na ci sukkandiku ci réew mu ko gën a jege moo xam ne moom danañ séentu te dañ fa mën a gis itam Serigne Cheikh. jërëjëf Serigne Cheikhouna kii mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa amoon lu mu waroon a fay ci koor gi ak kafaara waaye jotu koo def toog at wala ñaari at ba yeneen Ramadan fekk ko fi mu ne kon su boobaa luy àtteem waroon naa fay war a kafaara toog defu ko at wala ñaari at mu ne kon su boobaa nu muy def. waaw bor day lu mu yàgg-yàgg moom bor la lu mu yàgg-yàgg dañ ko war a fay boru koor moom ku ko amee lu mu yàgg-yàgg da ko war a fay moo xam ànd na ak kafaara wala ànd ak kafaara bi itam ku mu war li fekk def ko moom it lu mu yàgg-yàgg da ko war a def kon mu yàq koo def ba mat at wala ñaari at wala ñetti at wala lu man di mat ci atit moom da koy def koor gi teew nag moom da koy woor koor gi teew lay woor bu jàllee nag la ko waroon te def ko mu def ko bu fekkoon ne fay la rek moom dañ naan bu waree fay te sàggan ba koor gi ñëw te fayut boobaa dañ naan bu koor gi jàllee ba muy fay la mu waroon a fay da ciy boole di sarxewaale bis bu mu fay sarxewaale sarax nit lu ko suur nit ku aajowoo sarax ku yeyoo sarax mu sarax ko lu ko suur bu dee kafaara nag kafaara gi moom doy na ci ab yar moo tax da koy def rek lu mu yàgg-yàgg da ko war a def sëñ Cheikh. kii mu ne su fekkee ne nit ki dafa woor tawat ñu war koo faj te faj mu nag day laaj ñu def ko loo xam ne day tax yaramam du yëg dara wala boog dana am yenn cëri yoo xam ne du yëg dara mu ne ndax loolu dana am jeexit ci koor gi wala déet. waaw day mel na dañ koy tàggale ak sagoom nit buñ koy opéré ba lañ ko def léeg-léeg dañ koy tàggale ak sagoom yëg-yëgam daal mën nañ koo def mu doon loo xam ne yaram yépp lay jàppandoo benn yoon nga xam du yëg dara mën nañ ko def loo xam ne day yem foofa rek day yem ci béréb ba ñuy aajowoo rek moom la ñuy def ba du yëg lu mu ci mën di doon nag bu fekkee moom biñ ko koy def fekk na mu yéene koor ba noppi bu fekkee mu yéene ba noppi buñ ko defee mu tàggoog sagoom it loolu du yàq koor gi lu dul ne bañ ko koy def dafa fekkul mu yéene lu mel dañ ko defoon ci guddi gi te fekk yéene gudd woon ëllëg kon bu tàggoog sagoom ba waxtu koor tàmbali kon bis boobee moom lu wóoru ko ndax yéene wu ca waaye bu fekkee dafa yéene woon ba noppi nag ñu door ko def bu toogee biir bu yàgg boo xam ne amul sagoom itam bu sagoom ñëwaatee day àggale kooram rek ñu mel ne ku waroon yéene woor ba noppi nelaw bu nelawoon bëccëg bi yépp itam am na koor waaye nag bu doon daa nelaw lu jiitu muy yéene bi muy yeewu fekk na bët set kooku bëccëg boobu du ci am koor ndax yéene wu ci lii itam foofu lay dugg rek mais dañoo tàggale nit ki ak sagoom rek kon bu fekkee bi ñu tàggoog sagoom fekk na mu yéene kon tàggoog sagoom ba du tee koor gi baax bu fekkut mu yéene nag te bi muy sago si laata ñëwaat koor gi dugg na waxtu koor dugg na mooy bët set na ci misaal booba du am koor bis booba da koy fay sëñ Cheikh. kii moom nee na dafa woor ba ngoon mu dog yaakaar ne waxtu dog jot na ndeke jotagut mu ne kon luy àtte kooram.
waaw day xam ne moom bis boobu da koy fay rek, bis boobu da koy fay. loolu la ñuy wax mooy ku dog ci njuumte, ku dog ci njuumte mooy juubu. ku dog ci njuumte daa jàpp ne dog jot na tax mu dog te fekk jotut, kon daa juum, dafa juum dog. ci juum dog moo xam daa dem ba waxtu yu jege mu jàpp ne jot na te jotut, moo xam day lu ko jiitu daa xëy rek juum def lu yàq koor. boobaa dañ naan ko li des ci bëccëg bi na mel ne ku woor, na mel ne ku woor, mooy bu mu def lenn lu ñuy tere ku woor ci li des ci bëccëg bi, waaye nag dana ko fay ndax yàqu na, war gi yàqu na, dana ko fay, waaye li des ci bëccëg bi it na ci mel ne ku woor. loolu war may weer wi la, war may weer wi moo tax ñu ne ko li ci des nang ci mel ne ku woor. li ko war di moytu na ko ci moytu, waaye nag xam nga ne bis boobu moom da nga koy fay. suñ seexoon lépp loo xam ne rek njuumte la, lu nit doge, nit dog na ngir njuumte, noonu lay demee ci ngir mi dana fay bis boobu, waaye nag dañuy bëgg mu àggale ko mel ne ku woor, mooy day jàpp liy des ci bis bi, mooy day mel ne ku woor rek li des ci bis bi. suñ seex kii mu ne koo xam ne dafa séq ak soxnaam ginnaaw boo xam ne waxtu jàpp jot na, waaye xamutoon ne jàpp jot na, dafa jàppoon ne ñu ngi ci guddi gi ba tax mu ànd ak soxnaam. mu ne kooku lan mooy àtteb kooram? waaw moom lii weesu rek ñoo bokk, ndax lépp mooy def lu yàq koor ci njuumte la rek, mooy def lu yàq koor ci njuumte, mooy koor ga yàqu na, waaye ginnaaw njuumte la, day fay rek yem ci, day fay rek yem ci. waaye itam dañ koy sant li des ci bëccëg bi mu bañ cee def lu ñuy tere ku woor, moog li weesoon kon ñooyam rek. lu ko mën di waral daal ginnaaw dafa def lu yàq koor te njuumte waral ko, dana fay bis boobu, waaye dana àggale bis bi mel ne ku woor, bañ cee def lu ñuy tere ku woor. suñ seex kii mu ne moom dafa fas yéene woon a dog ci bëccëgu weeru koor, nee na mu dem seet lu mu lekk, seet ba sonn gisul dara, nee na mu far na léegi continué naan naa àggale sama koor. muy laaj ba xam ndax koor googu dina wér wala déet. waaw ku yéenee dog mooy dafa yéenee dog kon dafa dogu ci dog, da ko yéene bëgg koo def, yàlla dogal mënu ko waaye bëgg na ko. bu ko xasee yéene ci anam googu rek koor ga yàqu na, day mel ne dafa firi yéeneem. yéene ji mu yéene woon ne danaa woor dafa mel da koo firi, da koo fecc ne yéeneetuma. bu ko defee noonu kon kooram daal dina yàqu moom, moo xam def na lu yàqu koor wala defu ko, waaye yéene na ko, dogu na ci, da cee dogu, yàlla dogal amut lum lekk wala amut lum naan tax dogut, waaye fecc na yéeneem. ku fecc yéeneem, ku firi yéeneem nag kooram day yàqu. bu ko defee nag bu fekkee ñii la demee, daa firi yéeneem ba noppi yàlla dogal amut lum lekk wala amut lum naan, mu wëy li ci des bëccëg bi lekkut naanut, boobaa day fay rek yem ci, ndax yéene ji mu firi moo yàqu koor bi. bu fekkoon ne da koo def ba noppi nag lekk wala mu naan, moom da ciy boole kafaara, ndax dafa dog te tay ko. fii nag dogut, waaye dafa firi yéeneem, dafa fecc yéeneem, moo tax dana fay, waaye du ci def kafaara ginnaaw lekkut naanut, defut lu ñuy tere ku woor. suñ see kii mu ne bu fekkee ne nit ki dafa woor, dafa am nee na xeeti piqûre yoo xam ne ni day dem directement ci cër ba nga fañ soxla ci paj mi, am ci piqûre yoo xam ne day jaar ci sidit yi. mu ne ndax ñoom dañuy yàq koor, wala boog bu fekkee ne am na bu wuute ci wàllu fiqh ñu leeral ko ñaari xeeti piqûre yooyu.
waaw bu dee seen àtte day amul lu leen wutale loolu moom ñiy faj rek ñoom ñooy seet fan lañuy jaarale pikiir bi ñuy pikiir nit ki fu ñu koy jaarale ndax dañ koy jaarale ci siddiit gi wala dañ koy def rek ci suux wi noonu rek loolu ñoom ñooy xam lu tax ñu koy def waaye amul jeexit ci àtte bi àtte pikiir moom ak lu ko nuru pikiir ay perfusion ak yu mel noonu seen àtte mooy liñ defal nit ki liñ ko defal ndax daa doon ak lekk walla ak naan walla luy taxawaayu lekk walla naan bu doonee lenn ci yooyu kon day yàqu koor ndax kon lekk na mbaa naan na te lekk ak naan dañuy yàqu koor bu fekkee doonut lenn ci yooyu nag kon du yàqu koor bu dee pikiir bi ñu ko defal walla perfusion bi ñu ko defal du lekk du naan du luy taxawaayu lekk du taxawaayu naan itam kon loolu du yàqu kooram loolu nag yow kuñ koy defal moo ko war a laaj da koy laajte day laajte ki koy defal ne ko lii num demee ndax day taxawaayu lekk walla naan bu ne ko noonu la te mënoo ko ñàkk a def mu xam ne dafa am ngàntul dog mu def ko te xam ne kon kooram yàqu na boobaa itam sañ naa lekk ak a naan li des ci bëccëg bi ko kenn du ne ko da ngay mottali bëccëg bi mel ne ku woor ndax daa am ngànt ci am ngànt kenn du ko sant li ñuy sant ki juum ba dog moom li ñuy sant ne ko li des ci bëccëg bi na nga mel ne ku woor waaye ki am ngàntul dog moom bu dogee kenn du ko sant loolu day sañ a jëfandiku ci li des ci bëccëg bi xanaa li koy sant rek mooy di ko bañ a def ci kanam nit ñi sañ naa lekk sañ naa naan waaye nag bu ko def ci kanam nit ñi ndax sàmm war may bëccëgu koor gi ak war may ñi woor muy nit ñi suñu Cheikh koo xam ne dafa war a génne jotu ci koor nga xam ne munta woor waaye day war a génne ak jot mu ne ndax loolu mën na koo xayma ci xaalis ak ndax mën naa boole fan yi bëgg a woor te mënu ko woor mu koy jotu mu boole lépp génne na ko benn yoon. waaw liy cosaan de ci ngër mi mooy xeet yooyu dee su ko génne xaalis moo xam lu mel ne muurum koor lu mel ne xeeti fidye yi ak kafaar ak yooyu duñ ko génne ci xaalis waaye dañ koy génne ca ciw ñam ci misaal bu dee lii loolu mooy cosaan ci ngër mi waaye nag dem nañ ba fi mu ne nii daanaka nag moom ñépp maase nañ ci nangu ñu génne ko ci xaalis ñu seet lu muy tollool ci xaalis rek ñu génne ko loolu daanaka fi ne moom ñépp maase nañ ci nangu ko ndax dem nañ ba gis ne lu ci bari muy ëppal njariñ ki ñu koy jox te bu ñuy joxe moom lañ cey gën a bàyyi xel mooy njariñul ki ñuy jox li ko gën a jariñ moom li ñu gën a bàyyi xel lu ci bari nag ñu jox ko xaalis moo koy ëppal njariñ ñu jox ko ñam wi ci boppam wala dund bi ci boppam moo tax daanaka mujj nañ ñu bari daal mujj nañ dem ci léegi ne mën nañ koy joxe xaalis moo xam xaalis lañ ko joxe moo xam ñam wi lañ joxe itam wala dund bi mënees na ko joxe noo wenn yoon kii fay mën na bis bu mu fay mu joxe lu tolloog bis ba mën na buy tàmbali mu joxe lépp mën naa dem ba noppi itam joxe lépp kon mën na leen tàqale mën na leen boole mën na leen jiital mën naa bàyyi ba mu jeex lu ci ne mën na ko suñ Cheikh. kii nee na bu fekkee ne dafa gént di jaxasoo ak jigéen ba dara génn ci moom waaye am na tawat di ko dal joo xam ne munta sangu kooku nan lay def. waaw xam naa nit ñu bari ñoom dañoo jàpp ne tiim jàpp lay wuutu waaye tiim day wuutu jàpp di wuutu sangu itam mooy ki jàpp war te munta jàpp day tiim ki sangu war te munta jàpp te munta sangu itam day tiim mel ni tiim mii rek tiim mi tiime buy jàpp bu ko jàpp waroon
tiim moomu rek itam lay tiimee bu fekkee sangu da ko waroon te mënu ko kon moo xam lii la moo xam leneen la koo xam ne daal sangu war na ko te munta sangu day tiim jàpp ak sangu yépp lay wuutu kon day tiim rek sëñ Cheikh. mbokk mi nee na lan mooy àttab jigéen joo xam ne day gis mbaax ñaari yoon ci weer wi. waaw loolu de mën naa nekk weer mën nañ cee gis mbaax ñaari yoon daanaka sax moo jaadu ndax buñ ne mbaax gën gaa yàgg fukki fan ak juróom la kon dañ ko gis ñaari yoon daanaka ñaar fukki fan ak juróom ñett yu ne mën nañ ko ca gis ñaari yoon mooy tàmbali ci daal mu tàmbaliwaat te diggante ñaari tàmbali yi doon ñaar fukki fan ak juróom ñett waaye lii tax ñu xam ne ñaari baax la mooy diggante bi day mat fukki fan ak juróom mooy lii mu njëkk a gis ba mu jeex bi mu jeexee ak la muy gisaat mat na fukki fan ak juróom kon dañ naan ñaari baax la bu ko matul nag duñ ne ñaari baax la ndax dañ naan diggante ñaari baax munta yées fukki fan ak juróom kon bu dee bi bii jeexee ak bi tàmbali mat na fukki fan ak juróom kon de jàpp ne ñaari baax yu bokkut la bële noppi woon na ca bii mi ngi ciy dugg bu fekkoon ne matut fukki fan ak juróom diggante bi nag kon day jàpp ne ci mbaax mee mu nekkoon ci la bokk ba léegi day mel ne ci mbaax mee mu nekkoon lii ci la bokk da koy jël taf ko ca la jiitu woon kon lu mën a nekk la waaye lii tax ñu xam ne ñaari baax la nag mooy bi bii jeexee ak bi bii di tàmbali mat na fukki fan ak juróom suñ Cheikh. kii nee na moom dafa doon tukki bëgg julli waaye xamul xibla bi fan la féete mu ne kon nan lay def. waaw ku bëgg a julli te xamut xibla dañ naan day nattale mooy day seet lu mën a sukkandiku rek mu sukkandiku ci ba jàpp ne daal fii la war a doon lu mën a sukkandiku mu sukkandiku ba jàpp ne fii la war a doon mën naa sukkandiku ci naaj wi walla ci ker ci misaal mu ne waxtu gi daal naaj wi penku la daan jëm ci misaal ker gi penku la daan jëm walla nattuwaay bu mën di am ba sukkandiku ci rek bu ko defee rek fa ko ak nattaleem jox foofu lay jublu rek julli bu demoon ba noppi xam ne du woon foofee yàqut dara ndax jamono ji ko julli yi war lim manoon def na ko lim manoon mooy góor-góorlu nattale ba fi ko njortam jox ne fii mooy xibla mu jublu foofa julli bu julli woon ba noppi itam ginnaaw bi mu xam ne du woon foofa it julli googu moom wér na ba noppi ndax ba mu koy def na liñ ko sant te mooy def kam kàttanam ba jublu xibla def na ko ba mu ko waree def kon day nattale rek lay def bu dee jamono ji am na jumtukaay yu nit ñi am yoo xam ne mën nay wane xibla ku ko am day sukkandiku ca loola am na jumtukaay yu wane xibla ku ko am da cee sukkandiku ku ko amul nag amul lu leneen day góorgóorlu rek day góorgóorlu nattale bu xasee nattale def lim man ba jàpp ne fii la rek day julli jublu foofa bu ko defee itam julleem googu day wér suñ Cheikh. kii mu ne bu fekkee dañoo nekk ci barab boo xam ne jàkka yi fi nekk dafa doyut mu ne ndax julli ñi am nañ sañ-sañ kon luyee benn saal dafa jullee ajuma. waaw dafa mel ne daa jublu ci réewi tubaab yi nga xam ne du ñu ay jullit am fa jumaa ci niñ ko faral di waxe ni ñuy faral di waxe ne noonu la jumaa di mel
amee ko foofa yombut am foofa jumaa ju mel ni ñuy waxee noonu la jumaa di mel yombut foofu lu ci bari ay saal lañuy luyee di ca jullee julli juróom ndax àjjuma itam daañ ko mën a jullee ci saal yu mel noonu ci béréb yu mel noonu loolu de laa jàpp naa ne ci béréb yu mel noonu dees na mën a jullee àjjuma ci saal yu mel noonu ndax melo yi ñuy wax ne noonu la jumaa war a mel ñu doon fa jullee àjjuma yooyu day fekk mu mën a nekk day fekk mu mën a nekk bu munta nekk te njariñ li nekk ci julli àjjuma moom dañ koo soxla muy dajaloo gi nit ñi dajaloo àjjuma ñi bokk dëkk bépp wala ñu bokk quartier bépp dajaloo benn béréb ilimaan xutba ñuy bokk julli loolu day lu lislaam jublu am lum cee sottal itam loolu kon jublug lislaam la koo xam ne dañ koo war di sottal buñ nee rek nag ñii rek la béréb di mel ñu door faa mën a julli te ñoo gën a aajowoo loolu ñoom ñu nekk ci réew tubaab yi nga xam ne duñu ay jullit nun ñu nekk fii sax ci réewi jullit yi nun daanaka buñ dajewut àjjuma itam ñu ngi daje fuñ toll ci dajee diine bu dee foofa nag béréb yooyu rek lañ mën a dajee fuñ mën a jullee rek lañ mën a dajee kon yan na maanaa ñu may leen ñoom ñuy mën a luye ay béréb di fa jullee àjjuma ndax njariñ li nekk ci julli àjjuma ak jublu gi ci nekk waruñ leen koo xañ ngir ne amuñ béréb bu dëppoo ak niñ koy faral di melale ndax dañ koo munta am wala dafa yombut kon nag may leen luy tax jublu gi nekk ci julli àjjuma ak njariñ li ci nekk luy tax ñu dab njariñ loolee ñu am njariñ loolee mooy ñu may leen ñoom ñuy luye ay saal di fa julli àjjuma loolu moom jàpp naa ne lu ñu war a mën a maye la sëñ Cheikh. kii mu ne koo xam ne day julli ki yàlla ni koy tisbaar wala takkusaan mu jàng fatiha biral ko lan mooy àttab julli googu. waaw julli bu ñu war a jàngee ci suuf moom mu jàng ci kaw loolu dañ koy jàppee dañ koy jox àttab yokk kuy julli yokk ci julli gi ci njuumte yokk ci dara loo xam ne bokku ci waaye dafa juum wala lu mu waroon def benn mu def ko ñaar ngir njuumte kii waroon a jàng ci suuf jàng ci kaw dañ koy jox àtteeb ku yokk nag day sujjóot bu sëlmalee ba noppi yokkub njuumte ku ko def bu sëlmalee ba noppi day sujjóot ñaari sujjóot kon ki waroon a wax ci suuf mooy yalu mu wax ci kaw mooy biral kooku kon day mel ne ku yokk bu sëlmalee day sujjóot ñaari sujjóot sëñ Cheikh. kii mu ne ndax ab jullit dana am ngànt ci yeexee julli tisbaar ak takkusaan bu fekkee ne barab ba muy liggéeyee ay jullit moomuñu ko te mayuñu ko fu mu jullee te it amul espace bu mën a jullee wala fu mu mën a jàppe mu ne kon ndax mën naa bàyyi ba dem këram wala ba génn foofa dooru julli lu mel ni ki tisbaar ak takkusaan wala waxte koy fekk ci barabu liggéeyukaay bi. waaw jullit day liggéey boo xam ne day tee mu mën a julli ci waxtu liggéey boobee waru caa sax daa war def pexe ngir génn ci ngir am beneen liggéey waxtu julli moom luy yóbbe nit mu faat ko rek nit ki da ko war a moytu kon ki xas nag di liggéeyee ci béréb boo xam ne
da koy yóbbee du muy faat waxtu, ndax faat waxtu mooy bañ ko julli ba waxtu yu jeex, ba waxtu yu génn. loolu moom dara jëru ko. nit ñi nag dañ ko woyofal lool, waaye nag dara jëru ko moom. ku yàlla nattoo mu am liggéey bu ko yóbbee loolu, li mu war a njëkk a def moom mooy di fexe génn ci liggéey boobee am beneen liggéey boo xam ne du ko yóbbee loolu. bu defee noonu nag ñu mën a rafet njortu ne fii ak muy am beneen liggéey danañ ko jéggal, ndax jàppe ko rek ku ñàkk pexe, ku loru. waaye du lu nit waaye woyofal moom jàpp ne daal du dara, day bàyyi rek saa bu delloo fay ay jullee. am na ñoo xam ne sax mën nañoo julli waxtu sax waaye dañ ko woyofale noonu rek. liggéey bi ñu yor sax doxut seen diggante ak ñu mën a julli ci waxtu yi, waaye dañ ko woyofal rek ba tax dañuy bàyyi rek ba am na ñoo xam dañuy bàyyi ba féex rek sax. waaw julli daal moom luñ mën di nekk dañ cee nekk ba féex rek, bu ngoonee bañ féex rek ban def liñ bëgg a def lépp ba noppi rek boole julli yépp fay. loolu woyofewut noonu, woyofewut noonu. ku am liggéey boo xam ne sax ci lay suturloo, bu ko liggéey ba dara yóbbe loola daa war a sabablu ngir am beneen liggéey bu ko dul yóbbe loola. buy sabablu nag diggante boobu mën nañoo rafet njort ñeent dañ ko jéggal ngir ñàkk pexe lañ ko jàppe. xëy na mënut a dagg liggéeyam noonu rek te amagut beneen diggante bi muy wëre beneen nag mën nañ ko jàppe ku ñàkk pexe. waaye kenn waru ko woyofal moom jàpp ne rek ginnaaw daal mënumaa julli rek naa bàyyi ba ñibbi rek boole julli yépp. daa war a fexe ba loolu deñ, daa war a fexe ba loolu deñ. sàkkal Tuubaa yi nga xam ne nag ñoom sax loola sax dëgg-dëgg amu ca, ñoom ñoo ko woyofal rek, dañu nekk seen yittey bopp rek bam noppi ci liñ bëgg a def lépp rek ba féex daldi julli seeni julli. loolu woyofut xam nañ sëñ bu mag bi ni mu daan def ci bu julli jotee am ku julli jiwut, nekkoon ci dara naan da koy àggale door a julli ji. loolu xam nga waxtu wi xaajut a jeex waaye ginnaaw ña ngay julli ji ca jàkka ja da nga war a bàyyi li ngay def dem ànd ak niñ julli ba noppi door ñëw àggal. ku masaana def lu mel noonu bu dee luñ mën a dindi day digle ñu dindi lim fi def ci ginnaaw bi. bu dee sàkket bu mu doon sàkket la wala seng bu mu doon wala lu mu doon daaj wala nangam, day laajte bi ñuy noddu fan la tolloon. mu ne li fi des ginnaaw bi yépp na ko dindi, mu dindi ko dem julli ji ba noppi door a ñëw defaat. ku mel noonu nag dañuy xame ci doxinam kon ne yeex a julli du lu woyof loo xam ne nit ki lu jóg rek tax mu yeex a julli. kon ku ab liggéeyam di dox digganteem ak muy julli yi ci seeni waxtu daa war a sabablu ngir am beneen liggéey bu ko dul yóbbee loolu suñu seex. kii moom day laaj mu ne xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ittaqu firasata almumini fa innahu yanzuru bi nuurillah, mu ne lan lay teg maanaa bi. waaw foofu de dane na ngeen di moytu gisub jullit bu gëm, na ngeen koy moytu ndax leerug yàlla lay gise. mooy rek ñu baax ñi bu leen di jéem a nax, ndax man ngeen leen di jéem a nax yàlla di leen won ni mbir yi demee dëgg-dëgg. kon bu ngeen di jëflanteek ñoom na ngeen jëflanteek ñoom ci ak njub akuk wér, di jëflanteek ñoom ci njub akuk wér, di leen won li nekk ci yéen, bu leen di jéem a nax, ndax mën ngeen a jàpp ne yéen ngi leen nax te fekk yàlla won na leen ni mbir yi demee dëgg-dëgg. ndax dañuy gisee leerug yàlla, mooy leer gu leen yàlla defal mu mel ne li ñuy tudde
xol bëtub xol ñoo dañu bëti xol yu ñuy gise yoo xam ne mooy rek yàlla da leen di xamal yàlla da leen di xamal loo xam ne du doon lu ñuy xamee ci baax ci aada waaye ci xar baax yàlla da leen di xaral baax ba ñuy gis loo xam ne fekke wuñ ko yàlla moo leen ko xamal yàlla moo leen ko gis loo kon na ngeen di moytu di jéem a defi njublang ak ay tappaleek ay pexeek yu mel noonu bu ngeen di jëflanteek ñoom suñu Cheikh. kii mu ne ndax daan yi sharia teg ci ku njaalo ndax benn daan rek lay doon su fekkee ne waa ji dafa njaalo ay yoon wala boog njaalo bu nekk dañ koy jox daani boppam. waaw dañ naan de saabu bu ko defee ba njëg ko te ba teg ko daan ba teg dañ ko daan yi ba noppi bu ko defaatee itam dañ koy tegaati daan bu ko defaatee ñu tegaat koy daan bu fekkee nag da koo def yëguñ ko mu defaat ko yëguñ ko mu defaat ko yëguñ ko mu defaat ko yëguñ ko ba defaat ko nag ñu yëg ko kon yenn daan rek lañ koy teg yenn daan rek lañ koy teg kon mooy daan yi daal bu fekkee moom lu ñu yëgut la woon kon benn daan lañ koy teg bu fekkee nag dafa def bañ daan ko bu defaatee dañ koy daanaat noonu lañ koy teqalee waaw duñ wax ne bu fekkee def na yëguñ mu defaat ñu yëg biñ yëgee xam nañ ne defoon na ko ay yoon kon dañ koy teg yëpp déedéet benn yoon rek lañ koy teg daan foofu bi nga ko xasee teg ba noppi nag bu defaatee dañ koy tegaat bu defaatee teg yi ñu ko tegoon bu njëkk du tey ñu tegaat ko loolu foog naa suñu Cheikh mooy li ñu mën a wax ci laaj boobu. kii mu ne dafa doon jàpp ci wanag nee na bi mu jàppee ba noppi nag mu def tànku neen ci wanag wi mu ne ndax kon day aajowaat mu rax saa tànki wala déet. waaw loolu de mu ngi aju rek ci sobe ndax sobe taq na comme déet rek waaye du jëm yi def tànku neen nag ñàkkal def tànku neen waaye ndax sobe taq na ko taq ko rek bu soloon daal it te sobe taq ko da koy raxas bu solut daal te sobe taq ko itam amut lu ko ca war kon lii tax mu raxas say tànkam moom mooy sobe taq ca rek moo xam soloon na daal moo xam solutoon daal bu ci taqut moo xam soloon daal moo xam solutoon daal amut leen lu ko cay war te béréb yi ñuy sangoo nit mën na faa sangoo te du am sobe béréb bi du am sobe fi ñuy sangoo man naa bañ a waru koo am sax waru koo am fi ñuy sangoo doo am sobe li ci bari doo am sobe li jaadu moom doo am sobe kon foofa ku fa def tànku neen wala mu sol daal it bu yëgut ne sobe taq na ko daal amul luñ koy raxas loo ngir ne daa def tànku neen rek suñ Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit su amee bor bu muy fay mu da ko fay ci par ay xaaj. waaw loolu kii daa baax loolu sax mu ndax moom xam nga kii leble day dimbale ki muy lebal leble ndimbal la ndimbal nag boo ne ko de ko fay ndànk-ndànk da nga koo gën a dimbale loolu kay bu ñu ko doon man ci bor yëpp sax mooy gën kuñ lebal ku nekk mu di ko fay ndànk-ndànk ndax ci la ndimbal la di gën a mate kon loola dara nekku ci ginnaaw ki ku ko lebal ci bopp moo ànd ci ne dama ko fay ndànk-ndànk weer wane nàngam ba ba muy mat loola lu baax la luy gën a matal ndimbal li nga xam ne mi ngi ci leble ci la bokk man naa am xëy na xanaa borom xëy na leneen a ko man naa am leneen la moo jaxasoo ci moom xëy na waaye jëmmi rek di ko fay nànk-nànk moom dara nekku ci xanaa kay buñ ne woon da koo lebal mu di ko fay ndànk-ndànk
waaye buy noppi lim koy fay day ëpp lim leboon boobaa du ne ndànk-ndànk jee tax waaye li ëpp gee tax bu ko doon fayandoo benn yoon itam bu ëppee lim leboon rek baaxut mais bu dee bi ma lay lebal dama ne la maa ngi lay lebal lii boo may fay teg ci nàngam bu dee benn yoon nga ko fay baaxut bu dee ndànk-ndànk nga ko fay itam waaye buñ boolee lépp itam dana ëpp li ma leboon itam baaxut kon du ne ndànk-ndànk gi moom doonu ci dara waaye ëpp fay lu ëpp li nga leboon loolu la ñuy bañ bu fekkee dañ cee dëppoo woon ci njëlbeen bi ci tàmbali bi lañ déggoo ne booy fay da nga fay lu ëpp li nga leboon loolu moom ak noo ko mën di fayee baaxut waaye bu dee li nga leboon rek ngay fay ñu xaajal la koy xaaj nag loolu moom lu baax la ndax ndimbal da cee gën a feeñ te leble dimbale la sëñ Cheikh. kii nee na moom dafa ànd ak ilimaan muy jàng di biral mu ne ndax su imaam bi day biral fatiha moom day jàng fatiha wala day noppi mu ne dafa bëgg daal ñu indil ko ci li gën a dëgër lu mën a jàpp ci loolu ndax moom day ànd ak moom jàng fatiha ci julli biral wala day noppi rek bàyyi imaam jàngale ko. waaw bu dee ci ngër mi ilimaan fu muy birale di topp ci ginnaawam daa war a déglu waaye warut a jàng moom ilimaan buy jàng alxuraan ci kaw ci ginnaawam da ko war a déglu waaye warut a jàng ci ngër mi am na yeneen ngër yoo xam ne nag du tee mu jàng waaye bu dee ngër mi du jàng waxuma de sax buy béral waaye bu béralut sax bu jàng ci suuf sax nee nañ mën naa bañ a jàng bu ilimaan doon jàng ci suuf sax nee nañ ko ci ginnaaw mën naa bañ a jàng sàggantuwaa nag buy wax ci kaw loolu kenn moom ci ngër mi moom amul leen luñ ci werante buy wax ci kaw moom dañ ko war a déglu yonente bi loolu moom yonente bi moo ko wax moo ne bu ilimaan bi jàng na ngeen ko déglu bu ilimaan di jàng yéen ci ginnaaw na ngeen koy déglu lu mu def ngeen def ko buy jàng ngeen di ko déglu mooy bu dee yéen a ngi koy dégg bu ngeen ko déglu nag man ngeen a jàng yéen dem ci suuf. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii mu ne ndax ku wóor sañ naa maye deret ak ndax ki wóor mën nañoo jël dara ci deretam pour def ci ay analyse. waaw ñaar yëpp mën a nekk mën a nekk ki wóor mën naa maye deret mën nañ koo may deret itam xëy na ñu may ko deret sax li nit mënoon a xalaat waaye mën nañ ko may deret itam ak maye moom amul luñ ci nattable naka noonu jël ci deretam dara itam ngir seet ko di ay analyse loolu itam dara nekku ci kon mën naa maye deret mën nañ koo may deret mën nañoo jël ci deretam itam ngir def ci seet luñ ciy seet muy lu mel ne ay analyse ak yu mel noonu suñu Cheikh. kii neen dafa bëgg ñu leeral ko lu ñuy tuddee jamu taqdim ak jamu taaxir lu leen wutale ak benn bu nekk daal lu ñu koy defee. loolu mooy boole ñaari julli yu seen waxtu duggante ñaari julli yoo xam seen waxtu daa duggante loolu mi ngi amee ci tusbaar ak tàkkusaan seeni waxtu daa duggante ak ci timis ak gee seeni waxtu daa duggante kon boole tusbaar ak tàkkusaan ak boole timis ak gee foofu lañ mën a boole bu fekkee nag biñ boolee dañ koo def ci waxtu julli gu njëkk gi mooy kon dañoo boole tusbaar ak tàkkusaan def ko ci waxtu tusbaar kon foofu lañ naan dañoo jiital tàkkusaan mooy jamu taqdim tusbaar ci waxtoom lañ ko julli moom tàkkusaan mi waxtoom ak segul nag lañ jiital kon julli ko ci waxtu tusbaar bu doon timis ak gee it noonu timis dafa jot ñu julli timis noppi daal di julli gee kon gee gi lañ jiital luñ mën doon boole nañ leen ba noppi jiital yaa nga xam ne waxtoom ak segul bu fekkoon nag ca waxtu mujj wa lañ julli ñaar yépp kon li ñu waroon a njëkk a julli dañ ko yeexee
mooy dañoo bàyyi ba tàkkusaan ñu door a julli tusbaar ak tàkkusaan kon tusbaar ji lañ yeexee loolu mooy taaxiir. timis ak gee la ñu dem ba gee jot ñu door a julli timis noppi julli gee boobaa kon timis ji lañ yeexe muy jamoo taaxiir ba tey kon yooyu rek la jamo bi moom mooy boole ñaari julli yi léegi nag biñ julli te waxtoom jotagut dañ ko jiital biñ julli te fekk waxtoom duggoon na bu yàgg dañ ko yeexe loolu rek la kon ñu naan yeexe walla jiital ci foofu lay amee suñ Cheikh. kii nee na koo xam ne dafa day faral di def bu tuuree ndox ba noppi day am ndox mu weex mu tal muy génn ci kanamam mu ne léeg-léeg sax day dem ba ci biir julli gi mu yëg ne loolu mu ngi génn ci kanam kon luy àtteel. waaw loolu moom day waral day yàq njàpp te sobe la itam dañ ko war a laabal mook tuur ndox ñooyam rek gaanuwaay. léegi nag bu fekkee day lool da koy dal léeg-léeg rek da koy dal léeg-léeg waaye doonut lu koy faral di dal lu bari boobaa kon saa bu dikkee da ko war a raxas ba noppi itam dem jàppaat bu fekkee da koy dal léeg-léeg rek waaye du ko dal lu bari bu dee da koy dal lu baree bari nag nga xam daanaka bis bu ne mu dal ko boobaa dañ naan liñ koy digal rek mooy day bàyyi ba julli jot saa bu julli jotee daal na ko raxas daal di jàpp dem julli ji nag fii ak muy julli ba noppi lu man di xew itam du ko yàqal dara loolu bu doon gaanuwaay la demee noonu lay demee bu doon leneen lu yàq njàpp itam waaye dafa takkook nit ki nga xam ne lim koy dal dafa bare jege kooku du dañ naan ko rek saa bu julli jotee na nga raxas li nga war raxas te jàpp fii ak ngay julli ba noppi nag lu fi mën di xew itam du la yàqal dara lu génnoon itam du la yàqal dara du yàq sam jàpp du yàq sa julli boo noppee nag julli jotaat nga jàppaat rek sëñ Cheikh. kii nee na am mbooloo ngi nii moo xam ne dañoo ànd di tukki julli tisbaar raw leen ba takkusaan jot mu ne ndax kon suñu bëggee julli tisbaar mën nañoo jiital kenn mu jiite leen wala tisbaar ji dañ koy ber ku nekk ber sa julli bopp ñu door a julli takkusaan. waaw xam nga jullik mbooloo moo gën jullik kenn sart bi rek mooy ñi ànd di jullik mbooloo nañ bokk julli gu ñuy julli te fii ñoo ko bokk ñoo bokk julli tusbaar ju weesu julli tusbaar gu weesu la kon buñ dee fayit ñu àndandoo moo gën mooy kenn jiite leen ñu fay tusbaar ji bokk àndandoo fay ko buñ noppee àndandoo julli takkusaan fii sax xëy na fay sax teel naa waxtu bu dee tusbaar ak takkusaan waaye bu doon leneen lu gën a fés takkusaan lañ julliwutoon ba waxtu yu génn timis jot boobaa itam mën nañoo àndandoo julli takkusaan buñ noppee àndandoo itam julli timis li am solo ci mbooloo mooy nañ bokk julli gi ñuy julli buñ ko xasee bokk nag ñu àndandoo julli moo gën kenn ku ne di beru du julli sëñ Cheikh. kii nee na ab jullit bu jigéen la boo xam ne jullit bu góor moo ko takk waaye yàlla dafa dogal nee na bi mu demee ba tawat ji nga xam ne ci la faatoo ku góor gi dafa génn ci lislaam te da ko fase woon laataa muy génn àddina mu ne ndax su boobaa kon ku jigéen ki dana ko tënji wala déet maanaam idday faatu war na ko wala déet. waaw dañuy wax ne day ku génn ci lislaam jullit bu doon sëy ku jullit góor ak jigéen bu góor gi génnee ci lislaam moom sëy bi day fecc ko ndax ku dul jullit
du yor ab jullit kon moom bu génnee ci lislaam rek sëy bi day fecc dañ naan nag ni muy fecc koo nag day mel ne kuñ fase pase mu dellu ginnaaw munta am pase mu dellu ginnaaw munta am bu yàlla dogaloon nag kooku génnoon ci lislaam bi daji laata jeex mu del siwaat ci lislaam kon moom dañuy wéyal seenub sëy bu del siwaatul nag ba idda ji jeex seen diggante jeex kii nag ginnaaw loolu da cee am waaye mu faatu bu fekkee bi idda ji laata jeex la bu idda jeexee moom kon sëy ba jeex na bu idda jeexutoon nag sëy bi day mel ne jeexut ndax idda ji jeexut te foofa dañ naan kii fase soxnaam walla mu def daal lu tax sëy bi jeex ci jamono joo xam ne dafa ragal a dee mooy dem na daal ba amatul yaakaar ci dund day mel ne dafa bëgg xañ soxna si dara da ko bëgg xañ ndonoom walla yu mel noonu moo tax ñu ne li bëggoon dañ ko koy xañ moom bëggoon a xañ soxna si ndono dañ koy xañ li bëggoon mooy kon soxna si day doon mi ngi mel ne ku demoon ba moom itam dem ba jàpp ne day faatu rek mu fase soxnaam dañ koy tuumaal ne daa bañ soxna si doon ko moo tax dañ naan ko passé moomu kenn du ko jàpp day doon waaye bu doon ne itam day jàpp idda nag day jàpp idda yi ku borom këram faatu kon fii itam noonu lay dem bu fekkee idda ja jeexutoon kon day jàpp idda yi ku borom këram faatu ba noppi itam day doon sëñ Cheikh. kii mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne xel mi dafa xaw a des baayam faatu bàyyi fi alal la mu am ca alal jëm ne nuñ koy def ginnaaw moom am xelam taxul mu mel na mu war a mel. koo xam ne rek mënta jëfandiku ci alalam buñ ko bàyyee woon da koy yàq kooku kenn du ko bàyyee dañ ko koy sàmmal nit nga xam ne xale bu ndaw bu nekk gut muskàllaf alalam dañ ko koy sàmmal ki doon magit waaye nag xelam des na ba tax munta jëfandikoo alalam jëfandikoo gu rafet moom it dañ ko koy sàmmal mooy dañ ko koy téyeel di ko ci fajal ay soxlaam la gënit mooy buñ ko mënee dugal ci luy tax mu yokk ñu dugal ko ci luy tax mu yokk lu mel ne di ci def commerce wala lépp loo xam daan tax muy yokk daal ñu ko cay defal loola di ko ci fajal ay aajoom kay def loola nag sañ na caa fayu moom itam bu dee ci misaal daa am ko dañ ko cay defal commerce ba ko koy def di jaay ak jënd kooku sañ na caa fayu lu tolloog liggéey ba muy def waaye noonu daal la ñuy doxale alal joo xam ne boroom da ko munta sàmmal boppam dañ ko koy sàmmal di ko ci fajal ay soxlaam fexe nag ba muy yokk ndax bu yokkul rek mën naa daal di jeex te bu doonoon ku mën a yoral boppam alalam xëy na mu def ca loola luy tax muy yokk kon sëñ Cheikh képp koo xam daal munta sàmmal boppam alalam dañ ko koy sàmmal ci yàlla mi ngi wax ci alquran ne wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaama warzuquhum fiha waksuuhum wa qulu lahum qawlan ma'ruufa kon ñi nga xam ne seeni xel dafa matul ba mënuñoo jëfandikoo seen alal na ngeen ko bu leen ko jox waaye na ngeen leen ko téyel sàmmal leen ko di ci faj nag di ci fajal seeni soxla suñu Cheikh. kii nee na moom da doon ànd ak imaam di julli ñeenti rakka waaye nee na moom ci rakkab ñaare bi la dabi imaam
mu ne kon imaam bi bu sëlmalee fekk moom day sujud ba'da salaam wala qabla salaam mu ne man mi ab rakka raw ci julli gi nan lay def. waaw kii ñu raw mu topp ci ginnaaw ilimaan fi muy sujjóote ngir sujjóotub ilimaan mooy bu xasee am rakka moom rek moom bu dee am na ab rakka rek jullik ilimaan gi daal am na ci rakka moom bu ko ci amee rek sujjóot bu ilimaan sujjóot da koy sujjóot ak moom bu dee ilimaan day sujjóot balaa sëlmal day ànd ak moom sujjóot balaa sëlmal bu ilimaan sëlmalee moom mu jóg àggale bu ilimaan sëlmalee doon sujjóot day àggale ba nopp moom it bu noppee ba sëlmal daal di sujjóot waaye kon duñ xool ñaata rakka la ilimaan ji doon julli waaye li ñu xool moom ndax am na ab rakka ak ilimaan wala déet bu amee ab rakka ci julli ilimaan ji rek boobaa day sujjóot bu ilimaan di sujjóot bu ci amutub rakka nag boobaa sujjóot bu ilimaan di sujjóot te moom defut lu walla sujjóot boobaa du sujjóot boobee sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii dee laaj mu ne lan mooy àtte jàng alquran ci écran lu mel ne ki téléphone ak ndax ki ko jàng ci këyit moo ki koy jàng ci téléphone ñoo yem ab yool wala déet. jàng alquran ci écran loo xam ne écran la am téléphone tablette lu mën doon rek baax na sañ nañ ko dagan na ndax téye mbind mi ci këyit di jàng moo gën di jàng celee duñ mën a wax rek ne moo gën wala gënut bu fekkoon dañoo tolloo ca yee ca des ci la ñu mën a wax ne lii moo gën ndax dëgg-dëgg la gën moom mooy la nit ki gën a teewlu bu dee bi mu jàngee ci këyit teewlu gi mu teewlu moo ëpp gi mu teewlu bu muy jàngee ci téléphone kon gi mu jàngee ci këyit moo gën ndax moo ci la gën a teewlu bu doon bi muy jàng ci téléphone ci la gën a teewloo kon gi mu jàng téléphone moo gën kon gën gi dëgg-dëgg ci teewlu gi la dellu gën a teewlu gi buñ tolloo nag ci teewlu xëy na ci la ñuy xool kon ndax këyit ak booba xëy na këyit bu fekkee ñoo tolloo teewlu gee tolloo bu dee bu ko jàngee ci këyit ak bu jàng ko ci téléphone teewlu gi moom ñooyam booba jàng ko ci këyit mën nañoo jàpp ne mooy gën ndax moo gën a jege nature daal moo gën a jege nature nga xam da nga ciy teg loxo ak yi ñu ciy wax yëpp ci loxo yi koy téyeeg yooyu yëpp te ci bu dee téléphone moom yaa ngi gis waaye mënoo ca teg loxo mënoo teg sa loxo ci dëgg-dëgg ci alxuraan ci waaye nag teewlu gee ci am solo moom buñ tolloo ci teewlu nag la ñuy door a xool ne xëy na këyit mën naa gën waaye bu téléphone bi ëppoon ak teewlu mooy gën sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi kii nee na borom alal la ngi joo xam ne dafa yor alalam boutique wala yu demee noonu jël benn waaye mu ko koy wattul nee na yàlla dogal nag am ñu fa jaari jël ca alal ja mu ne ndax loolu ñu jël waa jiñ ko wattuloo moo koy fay wala waru koo fay. déedéet waru koo fay bu fekkee ak càgganteem waralu ko bu fekkee ak càgganteem waralu ko mi ngi mën ne kuñ dénk rek kuñ dénk dara kiñ dénk dara lañ ko dénk bu fekkee na mu ko war a sàmmee na ko waaye sikk am ca kon du ko fay boroom mooy xam ne rek am ndog am na ci alalam ki ñuy wattuloo itam taxawaay boobu lay taxaw ki ñuy gardeloo dara di ko wattuloo dara moom it taxawaay boobu la taxaw bu fekkee lam war a def na ko mooy loolee muy wattoo na ko ci anam yi ñu ko war a wattoo bu ko defee kem kàttanam bu sikkee itam boroom mooy xam ne am ndog am na ci alalam waaye bu fekkee nag càgganteem la bu dee càgganteem nag day fay nit nga xamee ne kiñ dénk
bu sàgganee ba mu yàqu ba mu sikk day fay waaye bu sàgganul nag boroom mooy xam ne rek am ndog moo am ci alalam kii wattu itam noonu la demee kenn du ne ko ginnaaw yooyu garde fii daal bu ñu fi sàccee yaa koy fay déedéet ndax daa def càggante wala déet la ñuy xool bu ko defut kenn du ko fayloo dara kenn sañu ko fayloo dara bu fekkee daa sàggan nag mooy na mu war a taxawu ni dañu nett léeg-léeg naan ku ñu gàddaloo muy nettali ak géntam xam nga loolu muy nettali gént ak géntam moom loolu kooku mooy kon taxawaay boo ko war defu ko wax dëgg yàlla kooku bu ñu ko sàccoon moom war nañ ne ko yaa sàggan ndax buñ la gàddaloo waxuñ la ngay nelaw di nelaw bay gént kon daal ci càggante gi lay dellu mooy tax mu fay waaye bu càggante amut kenn du ko fay loolu suñu Cheikh. kii nee na bu dee ci ngirum Malik ndax buñ dee jullee ab néew mën nañoo jàng Fatiha. déedéet nag bu dee ngir mi moom Fatiha de su ko jàng ci bu ñuy jullee néew duñ jàng Fatiha am na ñu koy jàng ci yeneen waaye ci ngir mi de su ko jàng mooy santaane wuñ ko ku ko defoon nag du tax ñu ne julli gi baaxut ku ko defoon du tax ñu ne julli gi baaxut ndax ngir mi moom li ñuy wax mooy kàbbar yi ñuy kàbbar bu ci ne danañ ci sant yàlla Fatiha nag sant yàlla la Fatiha sant yàlla la kon ku jàngoon Fatiha ngir jublu ci sant yàlla googu boobaa du wuuteeg li ngir mi santaane waaye jàng ko nag ngir jublu ci jàng Fatiha alquran yi Fatiha nga jubloo jàng boobaa moom santaane wuñ ko ci ngir mi waaye ginnaaw yeneen ngir nag nangu nañ ko moo tax ba ku ko defoon tam duñ ne julleem baaxut duñ ne jullig néewam baaxut waaye liñ santaane moom mooy kàbbar bu ne ñu sant ci yàlla ñaanal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ci itam kii ñuy jullee loolu ngir bi noonu la ko santaane moom bu dee yeneen nag day ñoo xam ne dañuy kàbbar bu njëkk bi dañ jàng Fatiha moom rek bu ñaareel bi ñu ñaanal yonent bi rek bu ñetteel bi ñu ñaanal ki fi jóge bu dee ngir bi nag tëralewu ko noonu waaye teewut ku def leneen tam du ne baaxut ndax ngir yi sax dañoo war maalante rawatina ngirum Maalik dañoo war maal ngir yi ci des ba lu dëppwut ak seen gis yi nit ginnaaw am na ngir mu ko tëral rek dañ naan ku ko def ko tam baax na ku ko def baax na ginnaaw am na ngir mu ko nangu ku ko def baax na kii day laaj mu ne imaam boo xam ne dafa sujjóot ba'da salaam te fekk qabla salaam la waroon a sujjóot mu ne kon luy àtte bi julleem dafa jaawale daal. waaw loolu moom imaam ak ku dul imaam ñoo ci am mooy ku waroon a sujjóot balaa sëlmal waaye mu fàtte ko ba sëlmal door a sujjóot wala mu jàppoon ne daa war a sëlmal door a sujjóot mu def noonu ilimaan ak ku dul imaam ñoo ci am dañ naan ki war a sujjóot lu jiitu sëlmal bu ko fàtte woon ba sëlmal fàttalik ko day sujjóot rek bu fekkee yàggut mooy daa sëlmal rek bi muy laata wëlbati ko laata def dara mu fàttalik ko day daal di sujjóot rek loolu bu dee ilimaan noonu lay def bu doon ku dul ilimaan tam noonu lay def bu yàggee lu mel ne ci takkusaan la woon ci misaal am kum dal ba nëgë ni mu door ko fàttaliku booba dañ naan bu fekkee li waraloon mu war a sujjóot bàyyi ñetti sunna moo ko waraloon kon julli gi day yàqu day julliwaat waaye bu fekkee nag loola waralu ko woon kon dara du ko ci fekk du sujjóot def dara day bàyyi noonu rek kon loolu tam ilimaan ak ku dul ilimaan ñoo ci yem kon daal mooy bu dee teel na koo fàttaliku na ko daal def rek bu yeexee nag mu xool li ko waral bu dee ñetti sunna la bàyyi wala lu ko ëpp moo taxoon mu nar a sujjóot kon moom julli ga day yàqu di julliwaat bu dee du loola nag dara du ko ca war day bàyyi noonu rek sëñ Cheikh
kii nee na moom da doon julli safa ñaar rakkay safa waroon a sëlmal ne na fàtte ko ba dem ba ci rakka bu witar bi door a fàttaliku ne moom kat sëlmatu woon ci bi mu jullee ñaar rakkay safa yi ba noppi mu ne kon nu muy def dafa julli ñaar rakka te lim jàppoon mooy day sëlmal door a julli wit waaye far mu fàttee sëlmal boo jógaat di julli ñetteelu rakka fàttali ko ne kat ndeke ci safa la nekkoon nu muy def boobaa dañ naan bu fekkee rakka bi mu jëm nii ñetteelu rakka bi fasu na bu fasoo mooy rukkoo na ba noppi door a fàttali ko ne moom safon la nekkoon te mat na daal julli gi mu nekkoon mat na bu fekkee mu rukkoo ba noppi kon day wéy boobu doon ñetteelu rakka mu dolli ci beneen muy ñeent kon da koy def ñeenti rakka fal da koy def ñeenti rakka door a sëlmal dara du ko ca waraat bu fekkee lu jiitu nag muy fasu la nga xam dafa jóg bi muy laata rukkoo mu fàttali ko ne amoon kat julli gi waroon naa jeex kon boobaa day dellusiwaat rek daal di sëlmal andi witram mu jeex bu fasoo ba noppi nag da koy mottali ba mu doon ñeenti rakka mu sëlmal andi witram moom itam mu jeex bu ko mottalee ñeenti rakka mu sëlmal mu sujjóot ginnaaw bu sëlmalee ba noppi te andi witram kii day laaj mu ne ndax fase moo xam ne amul ay seere fase moo xam ne kenn séeréwu ko ndax dina tàbbi wala déet waaw fase de buñ ko séeréwut itam du tee mu wér du tee mu wér waaye nag seere ko moo gën kii fase mu wutal ko seere mu woo ay seere ne leen seere leen ne fase naa diw mii moo xam da leen a woo door koo def ci seen kanam wala da koo def ba nag wax leen ko waaye daal seere loo ko ay nit moo gën ndax yàlla da koo digle ndigal la nag dañ naan àggul ci doon farata waaye ginnaaw digle na ko rek moo gën te it ab sëy daa woyofut ginnaaw bi ñu koy takk niñ ko diisale woon di wut ay seere di woy mbooloo def yépp kon mu demoon bay fase it nag waruñ ko woyofal mel ne ku koy xumtoo noonu rek buñ ko defoon nag te mu wér waaye nag wutal ko seere moo gën sëñ Cheikh. kii moom ci wàllu azaka lay laaj mu ne xeeti mbay yi lu mel ni ki pepp wala gerte nisaab bi nu muy toll maanaam ñaata kilo lañu ki di am ñu ne ko war ngaa génne azaka. waaw natt yooyu day xam nga bi ñuy wax nu muy toll dañ ko daan teg ci natt nii nattee ay loxo loolu kenn mënatu ko léegi nattuwaay yi gën a yomb léegi mooy li ñu tudde poids ay gramme ak kilogramme léegi nag lu waroon doon ay loxo bu ñu ko bëggee soppi ay gramme ak kilogramme nag wuute da cay am ci ñu koy natt moo tax ñun dañuy wax liñ jàpp nun fii liñ jàpp fii ci kër asaka yi nekk yi sëñ Muntaxa joxoon ndigal Tuubaa ci kanam mu taxawal ko moom lim jàpp mooy bu dee suuna juróom-ñaari barigo ak genn wàll moom la nit di am asaka door koo war juróom-ñaari barigo ak genn wàll bu dee mboq ak sëb ñaar yépp juróom benn barigo bu dee ceeb ba tey ceeb ak suuna ñooyam juróom-ñaari barigo genn wàll ceeb ak suuna juróom-ñaari barigo genn wàll mboq ak sëb juróom benn barigo gerte moom ñetti barigo ak juróom-ñaar fukk kilo ak juróom
375 kilos gerte yii lañ jàpp moom ci kër asaka yi. man nañoo gis ñeneen ñu ko natt nag ñoom mu wuute ak wuute am ci ndax mënu cee ñàkk sëñ Cheikh. kii mu ne ndax kuy joxe asaka mën na koo jox ay rakkam yu jigéen wala ay magam yu jigéen yu sëy fenn mu jox leen ko. waaw ku am mag wala rakk ju jigéen juy sëy fenn wala sax mbokk wala ku dul dara ceew sax kuy sëy rek daal jigéen juy sëy daal jigéen juy sëy ndax mën nañ ko jox asaka rek asaka jox ko mbokk mu ko yeyoo dafa gën xeeti sarax yépp nga sarax mbokk mu ko yeyoo dafa gën nga sarax ku ko yeyoo te du mbokk waaye fii dañu naan kon jigéen juy sëy rek ndax jigéen ju am borom kër ndax mënees na ko jox asaka bu fekkee borom këram nekkul kuñ jàppee ku woomal ku man boppam daal bu dee ku man boppam la moom man boppam googee da cay mënaale ay soxnaam ba tax na kon soxna borom kër bu man boppam kenn du ko jox asaka ndax day mel ne borom kër ba nga ko jox borom kër baa ko war a defal li ñu koy defal boo ko joxee day mel ne moom nga ko jox te kooko yeyewut asaka bu dee nag soxna soo xam ne borom këram mënul boppam nag kooka mën nañ koo jox asaka moom kon moo xam sa mag la moo xam sa rakk la moo xam sa meneen mbokk la moo xam sax du sa mbokk waaye borom këram mënul boppam kooka mën nañ koo jox asaka kii borom këram mën boppam nag de su ko jox asaka ndax borom këram moo ko war a manal te boo ko joxee day mel ne kon borom kër ba nga ko teggil te man na ko moo ko war a defal lim aajowoo suñu Cheikh. nee na benn waaye ñu ni boo xam ne dafa am handicap dafa am gàllankoor daal mënut a taxaw mu ne ndax bu ànd ak soxnaam bi julli mën naa jiite soxnaam bu fekkee ne soxnaam moom mën naa taxaw. déedéet nag bu fekkee day tële gu sax lu mel ne laago kooku tëleem dafa sax kooku moom mënut a jiite ku mën di toog ak a jóg ak di jóg ak a toog ak a taxaw ku mel noonu mënu koo jiite bu fekkoon ne saxut laago bu saxut la da koo gaar rek lu mel ne wéri dee tax rek ba fan yi moom mënut a muy julli du mën a jóg di taxaw ak a toog ak a jóg ndax wéri gu ko dal rek goo xam ne bu jàllee mënaat loola ku mel noonu moom dañ naan mën naa jiite kum yilif te kooka moom mën a jóg ak a toog ak a taxaw waaye bu ko jiitee itam nag moom mañ jiite mooy fekk si ki jiite mooy day toog ne moom mën naa taxaw waaye du taxaw day topp ki ko jiite ndax ilimaan dañ koy topp yonent bi loolu la waxoon ilimaan dañ koy topp na muy defee nga di ko defee moo tax bu fekkee dafa tële gu sax moom ku tëlewut du topp ci ginnaawam bu dee tële goo xam ne saxut nag dafa gaar rek mën naa jiite kum yilif waaye kum yilif la ba tey mën na koo jiite bu ko jiitee nag kookaa koy fekk si ci toog ga muy toog suñu Seex. kii mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne dafa am alal joo xam da ko sàcc wala na mu ko amee léwut waaye nag mu dem dépassé ko ci loo xam ne lu baax la. waaw loolu de moom dañ naan kii alal nekk ci loxoom te lewu ko kooku moomu ko ginnaaw moomu ko nag mënu koo maye ndax kuy maye lu moom lay maye mënu koo sarxe ndax nit lu moom lay sarxe mënu caa fay bor mënu caa def yooyu yëpp ndax nit lu moom lay mane yooye waaye dañ naan alal ju tàbbi ci loxoom la daal te xam na ne moomu ko kon daa war a fexe ba tàggoog moom gi nag
mooy mu delloo ko yàlla mi ko moom dëgg-dëgg yàlla moom alal ji, da koo teg ci loxo. buñ demee ba gis alal ñoo xam ne xamatuñ loxo yi ko yàlla tegoon, dañ koy delloo yàlla ci boppam. delloo ko nag mooy jox ko ñi yeyoon ndimbal, wala def ci loo xam ne lu baax la lu ñëpp yi jariñoo. kon bu ko defee defu ko mu doonub sarax, waaye da koo def ngir tàggoog moom, ngir tàqalikoo ak moom, tàqalikoo ak alal ji nga xam ne mi ngi ci loxoom te moomu ko. da koy delloo yàlla, mooy da koy dugal ci bunti yiw yi rek, sarxe ko mbaa mu def ci loo xam ne ñëpp a koy jariñoo. sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna. kii nee na moom dafa war a wàññi julli. nee na ñëw na ci imaam bi fekk imaam nekk ci ñaar rakk yu mujj yi, maanaam julli na ñaar rakk dese ñaar rakk daal. mu ne ndax moom bu ñëwee ànd ak imaam ñaari rakk yooyu, bu imaam sëlmalee mën naa sëlmal, wala boobu moom faaw day mottali ñaar rakk yi jiitu yi mu fekk wut. waaw liñ doon wax léegi ci ilimaan ne dañ koy topp, loolu mooy tax ba ku topp ci ginnaaw ilimaan juy matal yow da ngaa war a matal yow it. kii tukki nga xam ne sañ naa wàññi, bu toppee ci ginnaaw ilimaan juy matal day matal ne moom sañ a wàññeeti. kon bu demee nii nga xam ne ilimaan dafa am ñaar rakk, moom mu door koo dab, bi ilimaan di noppi fekk mu matal ñaar rakk, du tax ñu ne ko mën ngaa sëlmal yow ndax sañ ngaa wàññi, ndax ilimaan daa matal te jullik ilimaan nga war a def. kon ñeenti rakk la julli, kon ñeenti rakk ngay julli yow itam. kon bi ilimaan sëlmalee nga am ñaar rakk da ngay indiwaat yeneen ñaar rakk, ndax sa ilimaan dafa matal, kon na ngaa war a matal. sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna. kon laaj bi mujj mooy day laaj ci ngëneelul umra ci weeru koor. yan ngëneel moo nekk ci umra ci weeru koor? waaw ngëneelu umra ci weeru koor am na ngëneel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na nett yu bari yoo xam ne ci ñu wuute lañ jóge, ñoo xam ne ku ci nekk wax na ko lu mel noonu. ku ci ne day doon koo xam ne daal aj daa jot moom munta aji, mu mel ne ku koy mettitlu. yonent bi ne ko da ngay umra ji ci weeru koor, ci weeru koor, ndax umra ci weeru koor moo aj tol na ne aj wala mel na ne aj. am nett yoo xam ne da ciy wax ne mel na ne ku ànd ak man aj, man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ànd ak man aj, mooy ku umra ci weeru koor mel na ne ku ànd ak man aj. lu ci mën di xew mooy kon am na ngëneel, ndax umra buñ koy méngaleeg aj rek ngëneel lu rëy la, te weeru koor wee tax. waaye umra geneen gudd ci weeru koor kenn du ko méngaleeg aj, waaye umra ci weeru koor la ñuy méngaleeg aj, rawatina nag ñu koy méngaleeg aj gu nit ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def. kon mooy lu am ngëneel la, te ngëneel li foofa la cosaanoo. ñu li yonente bi waxoon ne umra ci weeru koor mel na ne wala yamoo naag wala tolloo naag aj wala ànd ak man aj. sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud moom mi nga xam ne moo doon tontu laaj tey yi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di bàyyi rek mu tàggoo ñu door a yëkkati jataay bi. xanaa di sant rek, sant waa Muxaddamatul Xidma, sant itam mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp jotaay yi, ñii teew ak ñi nekk ci yeneen béréb di ko fa toppe itam. xanaa liñ waxutoon njëlbéen te daan ko wax rek mooy ba tey weesuwut ñaan yàlla liñ fi jot a wax lu ci jub te am njariñ mu defal nu jàppandal bañ mën koo jariñoo, lu ci doon njuum te itam mu jéggal na ko. noo ngi jéggalu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.